La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. waaw jërëjëf ji wax sëñ Ablaye Fall Ndar noo ngi lay nuyu noo ngi lay sant noo lay gëm bëgg kàddu yi nag su ma noppee ci yow ma yónnee ko ñi nga xam ne ñoom nga def ni say kilifa ak ñi nga xam ne laa def ngi seen kilifa mooy ñi nga mag ak ñenn mag muy kàddu wax ne koo soppee liggéey ba ak soppi rek la te soppi gi ñun ndigal laate ndax te ñun ndigal mooy sunu dund lu mu gën a baree ci noonu rek moo gën ci borom dund moo gën ci borom dund te ndigal tam lu mu ëpp doole te lu ndigal li moo mujj kon moo ëpp doole loolu Sëñ Tuubaa Seex Xaadim Mbàkke waxoon sa waajur teddoo seen waajur teddoo suñu waajur teddoo ndax daa bëgg ñëpp bokk kàddu yi sëñ Daam Soxna daa wax ni sëñ Blaat Ka da ko jox baat ci da ko turu Sëñ Basiru Mbàkke ma wax ko ndigal lu bàyyi ko jëriñ Sëñ Tuubaa ji mooy itam sëñ Bas itam ba mu joxee ndigal li sëñ Daam Soxna dama fi dafa sëñ Bas nag ba mu joxee ndigal sëñ Daam Soxna dafa demaat ba ci jëriñ Sëñ Tuubaa ji Seex Mamadu Muntaxaa ñu ñaan suñu ba mu yàgg seen ñoom ak yéen Sëñ Tuubaa di wax nag muy dégg nag mu def ko noo xam ne ñeneen ci biir rajo bi ñeneen ci biir oto bi yëpp ñu koy dégg nag muy wax kon wax ja moom leer nañ ni dafa am ci kilifa yi ñoo xam ne danoo ñaan bëggoon nu may leen tuuti lu mën a jekkandikoo ba dindi leen war a dindi nu soo ko yëkkatiku dindi barab ya nekkoon nag tabax yi moom soo toj ko ba mokk rupp waaye dana ko def waaye nu bëggoon nu dimbali leen rek ci yërmande sëriñ bi ñu may leen ab dara ñoom ñooñu nag sëñ bi wax nag sëñ Daam Soxna ànd naag sëñ Ablaat Ka noo koy wone ak suñ Fallu Mbar ñoom ñooñu ñu ànd rek ñoo leen di wane lan bëgg nag nu bàyyi ko fa ñu mooy kër yi nga xam ne nit da jaane xam nga ñax goo daan lakk tooy wéf dax ña fay def ci accaay ga moo waral ñu yóbbaale ñu baax ñu fa ne tey baax ndax ñu ko fa ne te bëgg a baax la ngay def te am loo xam ne la koy may mooy nga beru ñu bañ rek waaye ku jegee ku bon ku ne lu ko dal dana wàll ñu baax ñaa nga fa dëkk na fa ñu bon ñu dëkk la fa ñu baax ñu dëkk ku fa dëkk te ku baax soo defee loo xamul tam ñàkk xam tax nga def ko waaye juuloo ci def lu bon ñu baax ñaa nga fa moo tax jëriñ Sëñ Tuubaa ji lu ko tax di wax rek xam na ko moom mu bëggoon na kon suñu xëyee ñun ñu def na loo xam mbooloo mépp suñu exeet ñu toog ba defaru ba jëkk ak suñuy gànnaay fon nu wax ne dindi leen ko dindi ko ndax bokk na ci lan war a njëkk dindi sax ba nañ ci noppi ñi mën a noppi seen yëf ñoom muy xajam yooyu nga xam ne ab saa ci laxu ne ku baax a bëggu foofu ku baax a bëggu ci loolu nu mën ko dindi ci ak teey def ko nag nu leen ko bëggee ñii kër yi nga xam ne nag ñu baax nga ci dëkk ba na fi yor fa seen i bagage nu may leen as ndiir su gàtt nu ma jëkkandi ku dindi yooyu yor ku ci def fa nga bëgg mu dem fa nga dem fa loolu lislaam nangu na ko ak taalibe nangu na ko rawatina ba mu dëppoo ndigal ndax bu ko lépp gàntamante ndigal jox na koy noonu nangu far yaa ndigal Sëñ Tuubaa ñëw na ci nag yaa jëriñ bi Seex Basiru way juróom boo ma waxoon suñu bëri Fall seen way juróom suñu jëriñ jooyee ni ko ndigal lu ma jàpp doole jox ko ndigal la mu mujj jox kon te ndigal yi mu ëpp doole si na ma wax naa nag ci sëñ daam ni ko ca tontu la na nga wax suñu bés ne ko Seex Basiru ne ko ma ba lu ko xam du ni sëñ bi ne lam digle woon bàyyi na ko kon doo gis bàyyi fa ba fa jaar sax di seet loolu baax ñoom suñu fa jaar duñ muur seen i bët ñoom ndax bëggatu fa dara ndigal doo ko leen bëgg kon su dikkee wax loolu ndigal laa lu gënal ñun bokkuñu sëñ bi daa waroon na waaye nag ñun bokkuñu ci lu suñu wax rek moo lu gënal la mu waxul moom da neex nañu suñ baneexa te koo xaye dëgg na ci yow nga wax dëgg ci yow li ne ci yéen mooy ne ci ñëpp rek te ñëpp bokk ak yéen ak bëgg ma bëggoon su ma waxee kàddu gii ba nga di ko yow ma yónnee ko ñi xëy ak ñoo bokk si bi xëy ku xëy si ko ne dóor ko ci góor yi ku xëy si ko ne
ànd ko yaram ak teggin toog déglu baatu ndigal loolu nga xam ne mooy dundu kër gi mooy aw ñoom li am ndoxam di wéy ndigal kàddu googu seen Mor Basir indiwaat na xelam dal na yaakaaram dolli ko ndax xol ba sedd te xaw ma nu ko waxee te xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg faw jën Cheikh Fall dina ko def ànd ko mbooloo Cheikh Fall mii moom di fi yàq dara lu mu bëgg defaru di fa defar dara lu mu bëgg mu yàqu lépp la bëgg mu defaru loolu suñ ko defee dana xam ne wax Sëñ Tuubaa am jëfe doomu la sant kon ko kaddu yi nu ko jotoon mboolu mépp dina xam ne ku xëy si rek na nga toog ànd ko weer ki teggin ka joxeen baat bi daa joxaat beneen baat te ñun baat bi ñuy jëriñ jëfu moom bàyyi may fas yéene mbaam sax ñoo na ko dàq li jëriñ am murid mooy lan ko digal doomu waaw noonu sant yi gërëm yu kaddu laa ne noonu naa ko wax nag bu ngeen dikk yooyu ñëpp ku xëyee noonu nii loolu daal bàyyi ko nag jëriñu si rafaat loolu nag kam kan ko nu war dem ba ci kanam Sëñ Saliou Sow nu waxee ko fa ndax mooy jëriñ ki ñu tànn mu jëriñ ñee duñu ay ndawam xam ne doom ju baax dana gàttandu way juróom ci lu nekk moo tax ñuy defee ne defuñu ko ngir xat ndigalam waaw kookee ba rajo daye lu ñëw ñu wax ni day am loolu koo def ci koo def ci ca jëriñ tool ne ci tool ba dalay boole la nga yor lor kon da ngeen dem ba ci kër borom tool bi def muy jëwrinam kay jëwrinam mu wax ak yéen defe yéen lu mu wax ak yéen dana ko ànd ak moom noonu waaye noonu du wax ak yéen defe yéen ñi fi ñëwoon te ci rajo loolu laa leen waxoon ñu dégg ñu fa bagage yëpp ànd dem fa Sëñ Saliou mu wax kaddu yooyu mu dem nag ñu xëy jëwrin nag ci biir nag ñu ko waxee woon muy tànn fi mu tànn yi kenn ku ne nag ñu yónnee la kaddu yooyu nag nga dégg ko daal di soññi sa mbooloo nag dem wax sa kilifa soññal ko mbooloo ma noonu dana ko defoon xëyum tey mii waaye mii tam lii mooy li soppi ko rek kon nag ku téyee noonu yow tam suñu xëyee ñaan la suñu dal noonu rek loolu moo ne ci noonu sax faw ne fi baatu ndigal la nu ko Sëñ Basir waxee moom sax bas moom noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee noonu la koy joxe jëriñ si rafaal noonu la koy joxe ay jëriñam itam kon noo ngi nuyu na kon ci turu su neexee naan turu kan xëy moo doon jëriñ ji ba fay dem di Sëñ Saliou Fall moom seen Moussa ak seen Moussa ànd ak seen rakk yooyu Sëñ Mor Talla ak noonu mur yéen àndaloon ñi ci féete wàllu doom ñi nga xam Italie bi rek la ñu kàddu googu yi gu Sëñ Saliou Fall seen Moussa la ak rakk bi baax mi àndaloon ndax ñee defalun kenn moo ne def mooy toon nu def jëriñam bi ñu la ko defal Sëñ Saliou Fall wala koo def nag ka ko tànn la ko defal moom ka ko tànn kii tam ndigal Sëñ Tuubaa ñëw ci moom kon baat bi moom mën naa law di wéy waaye la si gën a bi rek mooy ñii def ñoom seen kilifa lañ defal ñooy dem doom yooyu dem Sëñ Saliou lañ defal lañ def Sëñ Saliou di ko defal kilifaam di ko defal kilifaam wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu suñu xëyee dem jàmm lañ defaloon def ci ak wér mu mucc ko mën ak tal laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.